léegi pourquoi pas ñu écraser clé bi jël ko tojate ko yàkkate ko mu jeex une bonne fois pour toutes mais loolu kay moo gën a gaaw ci bañ mu fuite loolu yàq clé ak teg ci kaw table ji 10 millions ban moo gën a yomb xanaa du ngeen ma wax teg ci kaw table ji 10 millions kon am na lu gën a yomb jëlal xeer wala martu tojate clé bi ba mu tojaatoo mu wóor la ne kenn mënatu ko utiliser point barre non kon 10 millions bi li tax mu génn am na lu tax léegi nag Abdou Nguer lan moo ko jaral génn 10 millions di jënd clé USB boo xam ni vidéo la boo xam ni jaral na ko 10 millions loolu mooy question bi mais loolu mënul yanu maanaa rek nga ni damay bañ mu fuité moo waral ma jënd clé bi non beneen bi ci des mooy moom ak ay gaayam yéen gaa yooyu ñan la ban intérêt aussi la ñu am ba tax ñu bëgg a jënd clé bi